Ngaaka Blindé nee na te ngeen a wax seen gaay yi ñu maytuma ndax nee na baaxul ci ñoom du benn. te ngeen a wax seen gaay yi ñu maytuma ah parce que wax dëgg yàlla baaxuma ci ñoom du benn waay. après nag Dip ñëw tontuwaat ko ci même scène bi nga xamante ni ci la Ngaaka doon waxee loolu. Dip wax ni bii yoon dama def li may def soog a wax li ci gën a yéeme nag ba pare daal di saaga. waaw Dip daal di saaga. bii yoon dama def li may def ba pare soog a wax ren ku nekk dina delluwaat nay place. lii nag mu ngi xewoon foofu sa esplanade bu Grand Théâtre muy les 50 ans de la CEDEAO. yemul rek ci Dip ak Ngaaka One Lyrical moom lan moo ko ci dugal ak lan moo ko ci boole moom mu def story Instagram. benn story bi mu ni te nga bàyyi sa yuuxu yi daal di def benn reetaan bind brëda. beneen story bi mu daal di bind wax ni daal ni seen rappeur bi tapet la. One Lyrical nag entre Dip ak Ngaaka kan la si waxal ndax moom après bi affaire yi amee la ñu gis story Instagram yi mu bind loolu. Donald Trump mu ni ñëw nañ bombarder Iran. mu ni l'armée américaine avait largué ay bombes 3 sites nucléaires muy Fordo, Natanz et Isfahan. loolu nag la Trump déclaré. waaye député républicain bi muy Marjorie Taylor Greene moom dafa wax ay partisans ñu julli ñaan jàmm ndax moom àndul ci li Trump def. ginnaaw bi nga xamante ne nag Trump def na attaque ba pare dafa félicité soldats américains yi. wax leen ni leen waaw leen góor sunu grand guerrier américains yi. mu ne nag amul benn armée bu nekk ci àdduna bi bu man lii nu def ñun rek ñoo ko mën. après mu ni nag waxtu jàmm yëglu na. moo wax encore affirmant que l'Iran dafa war a nangu ñu jeexal guerre bi. may laaj nag naka ngay ñëw bombarder réewum jàmbur ba pare naan ñoom dañoo war a ñëw jeexal guerre bi. pour yow da ngay def li ngay def ba pare après ñu ni jeex na. Trump dafa war a xam ni Iran ba woon nekkul Iran bi nekk nii tey. te instant bii nag Iran ñoom ñoo ngi ni teg ni du ñu bàyyi mu sedd. waxoon nañ ko américains yi. kon nañ seetaan ba xam Iran naka lay riposter ni instant bii nii moom faalewul États-Unis ndax États-Unis jaay doole dong lay def instant bi jël yahud yi nekk seen ginnaaw ñuy tooñ. yow Trump faale woo kenn ñëwaat def lu la saf tanaan jàmm. kon Iran yàlla na leen yàlla taxaw. ku ne gis na ni dañ leen a tooñ